dal leen ak jàmm seen YouTube bi di MSTK TV ñu ngi leen di ñaan ngeen wéy di abonné di aimé vidéo yi di ko partager ak ñeneen bu lañ fàttee bës ko la notification bi jaa ngeen jëf mbokk yi. mbokk yi ñu ngi leen di ndokkeel bu baax a baax topp nga ñu topp seen YouTube bi di MSTK TV ñu ñëwaat nag incha allah ci semaine bi sortie yu am solo yi nga xam ne am na ci biir gouvernement bu Sénégal rawatina premier ministre bu Sénégal ak ay membre du gouvernement. ñu commencé ko ci premier ministre bu Sénégal defoon na sortie jëm fale ca FIARA bu Dakar daal di gis innovation yi nga xam ne am na foofu lu jëm ci wàllu agriculture bu Sénégal ak lu jëm ci wàllu élevage mu gis ne macha allah ay avancement yu am solo am na ci. premier ministre bu Sénégal daal di kontaan trop ci jigéeni Sénégal exposition yi ñu fa def mu nekk lu am solo wala ne jigéeni Sénégal ay jàmbaar lañ kenn mosu leen a jam naa ne mu kontaan trop ci liggéey yu am solo yi ñu def foofu ci biir FIARA bi. premier ministre bu Sénégal daal ne Sénégal dafa war a góorgóorlu ba dootul jéggaani dara lépp mu am ko ci biir réewum Sénégal xam naa bu ñëwee ci biir détails yi rek dana gën a mën a am solo bu baax ñu bàyyi leen ñuy def détails bu baax. nii dama leen di wax surtout ci déplacement ak activité yi nga xam ne ñoom ñi nekk ci gouvernement wu premier ministre Ousmane Sonko def nañ ko ci week-end bi ndax ñoom xam ngeen leen léegi ay robot lañ am ñu samedi am ñu dimanche donc ki nga xam ne mooy monsieur Birame Souleye Diop di ministre énergie ak mine ak pétrole donc moom àndoon ak délégation dem fi nga xam ne moo di Kédougou mu ngi àndoon ak général Birame Diop monsieur Yankoba Diémé bu di ministre du travail monsieur Moustapha Guirassy di ministre de l'éducation nationale monsieur Daouda Ngom di ministre de l'environnement ak ki nga xam ne moo di monsieur Ngagne Demba Touré di directeur u SOMISEN donc ñoom dañoo jël yoonu fi nga xam ne moo di Moussala nag mu ngi nekk ci frontière u Sénégal ak Mali bi ñuy dem sax ci yoon bi population bi interpellé nañu ministre bi mu taxaw déglu leen ñu wax ko seen ay doléances ñaxtu aussi problème yi nga xam ne ñoom ñu koy jànkonteel ci problème yooyu nag xam ngeen ko dañoo nekk ci ay conditions yu xaw a doy waar foofu pourtant ñu ngi dëkk ci hors contraste bu xaw a doy waar mais voilà dëkk boo xam ne amu leen courant amu leen ndox xale yi jànguñu violence bëri na alcool baa ngi fa drogue baa ngi fa doy na waa daal voilà ñu war leen jàppale bu baax a baax c'est pas normal que Kédougou am richesse yi mu am ba pare population bi di pauvre Kédougou di nekk la région la plus pauvre du Sénégal c'est incroyable. leneen li mooy société bi nga xam ne moo fa nekk di Mako di filiale sénégalaise société bi di Résolu ma fàttali ne ci contrat yu ñu am yi ñoom boo jëlee 190 yi ñoom ñoo koy jël ñun Sénégal 10% rek la ñu am ci exploitation bi nga xam ne ñoom ñu ngi koy def muy contrat yoo xam ne ancien régime bi moo ko signé te baaxul dara ci Sénégal. monsieur le ministre ndax di monsieur Birame Souleye Diop jël na fa kàddu def na discours pour man bu historique discours boo xamante ne sama collègue bii di Mamita dina leen ko ñëw tekkil ci olof ngeen dégg bu baax li ministre bi di Birame Souleye Diop li mu wax foofu noonu. leen ni nag mooy ki nga xam ne moo di ministre de l'urbanisme ak collectivité territoriale di monsieur Moussa Bala Fofana moom recevoir na ñi nga xamante ne ñoo di association nationale des délégués de quartier monsieur Malang Sané jiite ko mu àndoon ak représentant bureau national bi cadre yi ci nekk ak ñoom seen ñu wax ki nga xamante ne moo di ministre bi seen ay doléances def nañ tamit état des lieux jox nañ ko tamit seen ay idées jox ko tamit li nga xamante ne moo di ay conseils mën naa ko woowee noonu yi nga xamante ne bëgg nañ ko jox. monsieur le premier ministre Ousmane Sonko demoon na ci foire internationale agriculture ak élevage di FIARA bu mu demee tamit jël na fa kàddu wax na ne li nga xam ne moo di bay bi càmm gi ak napp gi mooy secteur primaire te secteur primaire priorité la ci projet bi nga xam ne mooy projet président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu ne nag Sénégal dafay soxla li nga xamante ne moo di moom boppam ci li ñuy lekk donc li ñuy lekk dañ ko war a bay suñu réew napp ko suñu réew sàmm ko suñu réew lekk ko tamit suñu réew premier ministre Ousmane Sonko loolu la wax donc wax na tamit ne bu mu xoolee li ñuy exposé gis na bu baax ne par exemple jigéen ñi ñu ngi exposé ceeb mbokk dugub foño ak aussi li nga xamante ne moo di blé bi wax na ne Sénégal daf koy importer à 100% te dañ cee war a moom suñu bopp comme ça bu problème amee bitim réew ñun duñu ko yëg. ginnaaw premier ministre bi ki nga xamante ne tamit mooy ministre de la famille et des solidarités di madame Maïmouna Dièye moom tamit demoon na ci FIARA bi. leneen ni mooy suñu ministre de l'intégration africaine et des affaires étrangères
di madame Yacine Fall moom naataangoom bi nga xam ne moo nekk réewu Maroc daf ko invité woon foofu pour ñu waxtaanee li nga xamante ne mooy relation yu ratax yi nga xam ne Sénégal ak Maroc am nañ ko ak surtout ni ñu war a def ba liggéey ensemble pour que président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Sa Majesté le roi Mohammed VI gën a gis seen bopp ci partenariat yi. Ministre de l'agriculture di docteur Mabouba Diagne moom nag dafa doon am réunion ak ñu ñuy woowee les provendiers léegi nag am na ay décisions yu ñu jël mooy ne dootuñu distribuer te aliment bétail bi ci juróom-ñaari région mais si fukk ak ñeenti région yépp lay doon à partir de léegi. leneen li mooy li ñu daan distribuer 2200 tonnes la léegi dañ koy yokk def ko 2570 tonnes moom la ñuy joxe ba pare saaku aliment bétail bi avant 10 000 la doon jar wala sax 11 000 léegi xaaj nañ ko ci digg bi 5 000 francs lay jar loolu mooy décision yu bees yu ñu jël. leneen li mooy monsieur le ministre de la formation professionnelle di tamit porte-parole du gouvernement monsieur Moustapha Sarré demoon na fi nga xam ne moo di Mbacké pour inaugurer foofu centre de formation professionnelle moom nag def na foofu noonu li nga xam ne moo di pose de première pierre bi mu préciser ne projet boobu noonu ay partenaires allemands ñoo koy financé te ñu ko nar a gérer fonds bi ci boppam 3FPT la ak directeur ONFP nga xam ne moom ci boppam monsieur Lo doomu Mbacké la. leneen di mooy monsieur Fadilou Keita directeur général de la caisse des dépôts et de consignation demoon na fi ñuy woowee chantier Tour des Mamelles donc loolu immeuble bu mag a mag bu am 16 étages ak aussi ñetti sous-sol bu mu demee nag xool na pour xam fan la travaux yi toll ak kañ la ñuy mën a livrer bâtiment boobu ki nga xam ne moo di ministre de la santé demoon na defi ji don de sang pour woote li nga xamante ne moo di sénégalais yi ñu ñëw parce que damay préciser ne Pastef les patriotes dafa entamé campagne de don de sang bi muy def chaque année mu ngi commencé ndax démb dimanche 27 mai di jeex dimanche 2 juin ñu ngi ko commencé fi nga xam ne moo di Tivaouane ñu ngi woo na tous les sénégalais ñu dem ñu def don de sang pour ñi nga xamante ne ñoo koy soxla malade yi ñi di accidenté ñi nga xam ne ñooy femmes yi di accoucher et tout dañ koy soxla bu baax donc dem leen ngeen may ji deret surtout les patriotes waa Pastef yi militants et sympathisants ki nga xam ne mooy secrétaire général du parti bi di monsieur Ayib Daffé woo na leen di monsieur l'honorable député sax laa war a wax aussi woo na leen pour que ngeen dem may ji deret semaine bii nii yëpp fu ngeen dem mën ngeen maye deret su ko defee ñu mën ko centraliser jox ko ñi nga xamante ne ñoo koy soxla. mbokk yi comme ni ñu leen ko waxee woon rek semaine bi dafa riche trop ci ay sorties yu am solo bi nga xam ne moom lañ ci jiital nag mooy ministre de la santé nga xam ne moom lañ dénk lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram fii bi réewum Sénégal. ministre de la santé moom ci jëmmam moo dem njëkk a maye deret li ñu wooyee maye deret mu nekk lu am solo patriote du Sénégal daa ko def lu bëree bëri fii ci biir réewum Sénégal. moom mu joxe exemple dem commencé ko ci dimanche bi kon nag ñu ngi woo patriote yëpp ñëpp ñi nga xam ne si dañoo bëgg seen réew ñu dem maye deret parce que maye deret dafa nekk lu am solo tey dafa nekk loo xam ne si dafa mën a bëri ay tuyaaba trop. docteur Mabouba Diagne mi ministre bi ñu dénk wàllu agriculture ak li nga xam ne si mooy souveraineté alimentaire ak lu wàllu élevage lépp moom lañ ko dénk moom nag dafa wax ne aliment de bétail bi ñu daan joxe nee na dañ koo bëgg a joxe ci 14 régions yi Sénégal yëpp marché ci yam nee na bëggatul ñuy jox ñii di bàyyi ñii nee na loolu dafa nekk liggéeyam. beneen sorte bi am solo trop mooy ministre Birame Souleye Diop nga xam ne moo leen dénk lu jëm ci wàllu énergie ak mine ak pétrole mu génn ànd ak général Birame Diop nga xam ne moo leen dénk armée bu Sénégal ak Yankhoba Diémé mi nga ministre bi mu dénk wàllu travail Moustapha Guirassy yi ñu dénk wàllu éducation moom nag li mu ci wut si mooy gox bañ jëmoon fa la dëkk te moom moo nekkoon maire dëkk ba nekk maire ba noppi saa yu bëggee dem visiter li nga xam ne si mooy société boobu kenn du ko may permission mu mën a àgg fa nga xam ne mosu faa dem. ñu ànd tamit Daouda Ngom bi moom la dénk wàllu environnement ak Ngagne Demba Touré nga xam ne dénk SOMISEN nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu mine ak ci biir lépp lu jëm wàllu mine fii ci biir réewum Sénégal moom da koy toppatoo bu baax a baax Birame Souleye Diop na nekk patron parce que mooy ministre bi. ñu wàcc nag fële ca Kédougou jëm ci fa la ñuy gase or bi mu nekk lu am solo ministre bi ci boppam daal di dem daal di xam la xew foofu askan bu fa dëkk tamit daal di koy kar jàmbat ko la xew ci biir dëkk ba ak coono yi ñu daj foofu yëpp ministre bi daal ci jël note wax ne incha allah taala danañ fexe nuñ lijjantee suñu or boobu ñuy gas foofu
parce que 90% yëpp bitim réew lu jëm Sénégal 10% lan la ci am nee na loolu war nañ ko mën a seetaat parce que loolu régime bi jiitoon ñoom ñoo signé woon contrat yooyu. madame Yacine Fall nga xam ne moom dénk wàllu intégration africaine et des affaires étrangères dafa demoon gane ji naataangoom Maroc mi nga xam ne si moom mooy ministre wàllu affaires étrangères nee na dafa bëgg diggante Sénégal ak Maroc mu gën a rattax diggante Mohamed VI ak président de la République son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye. intégration africaine bi ñu wax ñu gën koo dëgëral rawatina diggante Sénégal ak Maroc nga xam ne seen relation yi dafa yàgg dafa rafet trop macha allah mu nekk lu am solo Sénégalais yëpp di ci kontaan trop ci daje bu am solo boobu. premier ministre bu Sénégal nag bu ngeen gisee ministre mi actif gi ñu àndal premier ministre bu Sénégal loolu lépp ci moom la jógee parce que ki la jiitee fa muy doxee ak di fa teg tànkam rek noonu rek ngay mën a aw. moo tax premier ministre Ousmane Sonko ñu ngi koy jaajëfal lu baax a baax ci taxawaay yu am solo yi muy def fii ci biir réewum Sénégal. donte loolu mooy li ko war donte loolu li ko président de la République son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye digal mbokk yi ñu ngi leen jox dig dañaa beneen yoon ci beneen jàngat jaa ngeen jëf mbokk yi